allamahu boobu lépp la ko sunu borom bi xamal mooy ilmul ladunya ak ilmul axarin ndax wa allama al aadama asma kull bi barakati nabi sallallahu alayhi wa sallam looloo waral sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Medina bépp xeetu arab bépp xeetu ajam bépp xeet boo xamante si ni daan nga ñëw Medina afwaajan nga daan ñëw te boo ñëwee ba tuub ci sa làkk la lay tuubale ci sa làkk la lay yare ndax perse yi ak roumain yi ak atrak yi ak byzantine yi ak barabiri bi ñépp dañ daan ñëw Medina naan ko aman na te kenn ku nekk ci sa làkk nga ko doon waxee aman na te daan na la téye diir Medina yar la ba ay aaya alquran wàcc ci sa kanam mu jël shariatul muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam jox la ko jox la li nga xamante si ni noonu la ñuy jaamoo yàlla nga dellu si sa gox ngir mën faa waaraate mën faa dugal nit ñi ci lislaam may laaj cheikh na cheikh Abdul Qadir Jilani mi nga xam ni liggéey na si tariqa bi ba am sirru tariqa bi tax na ñu rus ko ba tuddee ko tariqatul qadiriya te sosul tariqa bi ndax taalibe la ci tariqa bi ndax Abdul Wafa mi ko jox tariqa bi li nga koy dégg bariwut waaye garaat boobu Cheikh Abdul Qadir Jilani am na ko ci tariqa bi waaye teewul taalibe la ci tariqa bi Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jilani bu weesoo fu mu dëkkoon di Baghdad fa mu juddoo di Niif ci seen lakk bañ daan lakk moom la daan waxtaan ak nit ñi di leen waar di leen dugal ci lislaam cheikh na cheikh Sidil Muxtaar al Kunti yu mi ñuy jàng nafati bii jazaahu llahu anna xayran ku ne xam na ni Mauritanie la nekkoon ak Mali daan dugal nit ñi ci lislaam ci làkku lan xassaaniya ak làkku arab bi nga xamante si ni da koo doon ci histoire tariqa bi ak ci histoire aalamul islamiya ak ci histoire tasawuf amul ku mel ni cheikh bu Mohammed Kunta ndax toog fii ci Njaasaan lu mat fukki làkk ak ñett fekk si la fii ci péncum Njaasaan nga tuubal leen ci sa làkk yar leen ci seen làkk jàngal leen ci seen làkk defar leen ci seen làkk delloo leen ci seen réew kooku cheikh bu Kunta rek a ko am. te bu yàlla defee ci yow njariñ ñeneen war laa jariñoo faaw nga ni jingeet génn ca béréb ba mën a sori su ko defee ñeneen ñi nga xam ne ay jaami yàlla lañu te ñu war a jariñu ci yow ñu mën a ñëw jariñu ci yow loolu moo ko jëlee ndànk indi ko Njaasaan bi mu nekkee Njaasaan woote bi muy woote ci zahir la ak batin woote zahir bi mooy ñi mu dëkkal képp koo xam ne waxtaan na ci ak yow wana la ci diine ji nga xam ne moom la téye xaritoo na ak yow fasante na ak yow kóllëre dund na ak yow ci diine ak ngor woote bi nga xam ne oote na ko ci wàllu batin am na ñu mu feeñu ñoo xam ni dëkkuñu ci réew mi ñu ngi dëkk ci yenn réew yi nga xam ne ñoo ñu war fu mel ni Mali ay doomi aadama di gént di gis Cheikh bu Mohammed Kunta mu di leen woo ñuy ñëw fi mu di leen dugal ci lislaam defar leen ñu delluwaat di defaraate loolu am na fi du jeex du xaaj te it ku dox ba ñëw Njaasaan di nga fi gis jeexitalu ñooñu nga xam ni jóge woon nañu ci dëkk yooyu wala boog ci réew yooyu ñëw fekk si woon Cheikh bu Mohammed Kunta nekk ak doomam ginnaaw bi nga xamee ni génn na àddina muy burkinabé yi boo fi ñëwee tey ñu sant may ga fa tabarakallahu macha allah ak ñeneen ak ñeneen muy suñu bokki bambara yi nga xam ni doxe seeni maam doxe woon nañu Mali ñëw te xeeñtu ba fekk Cheikh bu Mohammed Kunta mu toog fii ñu jébbalu ci moom mu defar leen ñu wëlbati ko di defaraate